warul yit ci benn jàmm naan sëñ bi ak kaneen ni ko tëkkaleeg moom rek xamal yow ni xas nga ko. bismil xadimi barkeb sëriñ bi subhaana man li yatajalla fi safar sannata jay sisin waxeetu saa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki julli di mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba lim yéene liggéeyal sëriñ bi defal ko ko bam kawe njortam. noonu it dañ koy ñaanalee sëriñ Cheikh Jëmmu Fall mu yàgg fi lool ba lim yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall defal ko ko bam kawe njortam. kon bu ko defee waa atu waxtaane borom Touba ñooy amal am ndaje bun tabaskee ba ca ñaari fan ya. ndaje moom it ñoo ngi koy defee biir kër Serigne Saliou Mbacke di ci sàkku teewaayu mboolem murid yëpp waaye rawatina waa atu waxtaane borom Touba. kon képp koo xam si ne am na yéene teew te mën a teew ñoo ngi koy sàkku sa teewaay. ñoo ngi ñaan képp ku ca teew yàlla nañu sëñ bi maasee dimbali saahir ak baatin. kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. na buntu ubbi ko tey boo xam ne doo tuubu buy tax ñu sant gërëm seytaane mer ba fa bu mboolem ku ñuy soxalub sox yàlla na seex la mu soxam ba dellu ca moom tëf jëyee ko ca njël mboolem ku ñuy soxalub sox yàlla na seex la mu sox.